dal leen ak jàmm ñu xëy naka tàqañi di yéene kaay xëyandoo tàmbale ko Sud Quotidien ak législative yi di élection tànneefu député yi ni ki fanweeri fan ak benn ci weeru sulet yéene kaay bi ne Benno ak Yewwi ci jamono ji naka ñoo ngi ci tourmente bu baax a baax ndax ci jamono ji naka ñoom ñooñu naka ku nekk nag yaa ngi àddu jëmale sa morom di joxoñ sa baaroomu tuuma naka sa morom ne lu ji njàkk dak yow yaay njàkk ubbil yéene kaay bi mu nees faa gis naka Saliou Sarr xamante ni moo di Farba Ngom ak ki nga xamante ni moo di Déthié Fall ñoom ñëpp nag ci biir yéene kaay bi àddu si ñoom ne ne naka dañoo jaaxle ne wër naka di joxoñante baaroomu tuuma di tamante dem Le Quotidien kaay dikkaat ci polémique boobu di coow li ne cooboy naka ci autour naka ci parrainage yi parti de friction la ko tuddee Pape Djibril Fall mu nga xamante ni jàpp na ni naka amul leen loo xamante ni lañ koy waxal moom Amsatou Sow Sidibé moom Pape Djibril Fall la muy wax yëpp naka amul nag la mu jàpp rek moom Saliou Sarr moo ngay menacé nag ñi nga xamante ni si ñoo koy joxoñ baaraamu tuuma moom Saliou Sarr ci biir yéenekaay bi weddina ba mu set wecc li nga xamante ni si ñoom lañ koy teg ci ndodam ne wàllum parrainage bi dafa am loo xamante ni si da ko see njuuj njaaj ci liste boobee nag ci biir yéenekaay bi Pape Djibril Fall ni nag Amsatou Sow Sidibé nag ku mu jox cër la waaye nag la muy wax si moom yëpp amul leen loo xamante ni am na ci cay problème yaa ngay tàmbali réew mi ak jafe-jafeem naka ak élection yi nga xamante ni ci lañu jëm naka ubbil yéene kaay bi di réew mi quotidien Abdoul Mbaye ci la àddoo naka nee na daal liste Benno Bokk Yaakaar bi le am na ci ay erreur yoo xamante ni si bari na lool ndax nombre de parrain nga xamante ni moom lañ doon laaj dañ koo ëppal ubbil yéene kaay bi Abdoul Mbaye ci biir yéene kaay bi mu waxaat ne rek parrainage bi arnaque si àdduna bi gënu koo rëy te loolu nag Macky Sall da koo teg rek ngir fexe rek ba xool ban yoon lay jaar bu élection yi mu mun koo sàcc waaye loolu du fi jàllee Walfadjri yéene kaay jàll ci leneen te dalal rek leader bu tekki membre bu coalition Yewwi Askan Wi Mamadou Lamine Diallo moom naka daanaka wax na la mu guuxoon yëpp goqi na ko ci biti ubbil yéenekaay bi nee na Sénégal naka lu tolloo ko 500,000 personnes yoo xamante ni weer bu jot naka seenub salaire daanaka demeewu ni l'état moom si jamono ji dafay jaaba jonge rek ci finance publique yi moom Mamadou Lamine Diallo mooy àddu ba tey nee na naka c'est une économique boo xamante ni pratique d'intermédiaire waaye itam loolu naka dañ koo bëgg a institutionnaliser Macky Sall moom moo daf saboté ci jamono ji nga xamante ni dafay mettre Moustapha Diop à la tête de l'industrie ndax jàpp na ne moom moomee nag amul leen loo xamante ni si wàllum xam-xam ak doxalin dina ko fa indi loolu naka tax yéenekaay bi Mamadou Lamine Diallo Macky Sall dafay saboté bu baax a baax la bataille de Dakar aura lieu xeex bi jàmmaarloo ci diwaanu Dakar loolu moom Mamadou Diallo bu tekki nee na naka bu yeboo ñu xaar ko ndax loolee dina am sondage yu sérieux naka xam ne ne 78% sénégalais ñoom si jamono ji kenn àndu ci waxu troisième mandat direct news jikkaat naka ci coow li nga xamante ni moo am ci liste Yewwi Askan Wi ca diwaanu Dakar thèse du complot maanaam complot boo xamante ni ci biir lu xóot a xóot la nekk loolu naka ci fi mu ne nii naka daanaka booy xool naka ñu ngi ko bëgg a dëggal ubbil yéenekaay bi Barthélémy Dias mooy àddu naka nee na moom dañ ko proposé woon tête de liste nationale ci Yewwi Askan Wi waaye nag ci jamono ji moom moomee nag mu joxoñ baaraamu tuuma rek mooy Saliou Sarr bu taxawu Sénégal jàpp ne mbir mi nag ab complot da cee am maire bu Ndakaaru nag fi mu ne nii nag nëbbatud ay bëgg-bëggaam ngir présenté wu ci élection présidentielle yi nga xamante ni fas nañ ko am ci atum 2024 scénario boo xamante ni si ka ko redouté naka di Ousmane Sonko ak Khalifa Sall ñoom naka dinañu gis rek kàddu ko opposition bi naka daal dee xar ñaar ndax Khalifa Sall nekkul nag ci jamono ji deema liquider Barthélémy Dias ci ab parti patéral goo xamante ni si ab complice bu Ousmane Sonko am na ci ab laaj la woo xamante ni yéenekaay bi xëy na koo samp Déthié Fall mandataire national moom moomee nag war na leeral bu baax a baax ci liste bi nga xamante ni moo ñeel daal Ndakaaru nag ak coow li nga xamante ni si am na ci ak njuuj njaaj yi ni nag gis nañ ko ci loolu lépp nag yéenekaay bi xëy na ci àddu waaye nag kàddu yooyu nga xamante ni jot nañ koo teg nag teg ko ci kaw Saliou Sarr mi nga xamante ni si mooy coordonnateur national bu coalition taxaw Sénégal nag moom dal dina koy weddi ba mu set wecc te xam ne nag lépp la nga xamante ni dañ koy wax ay kàcc la ay waxu ko daanu ko saret la ay diffamation la waaye nag la ñuy wax yëpp amul leen loo xamante ni si moom laale na ci Les Échos yéenekaay dikkaat naka ci ab ouverture boo xamante ni moo ngi jëm ci période boo xamante ni ñolli dina ci bari yool ndax Yewwi Askan Wi déposé na ñaari recours yoo xamante ni ci kanamu DG ak fa nga xamante ni si moo di Sénat Yewwi Askan Wi la ñuy sàkku rek moo di ñu daal di invalider liste Benno Bokk Yaakaar waaye itam réception jëm ci désistement Pala Samba ak Joseph Sarr Yewwi Askan Wi ci biir yéenekaay bi naka nee na naka arrêté ministre boobee de l'intérieur dañ ko antidaté conseil constitutionnel bi dal nañ koy saisir nag saa bu nga xamante ni si naka njort naka ab projet dem si demande yooyu dina am naka ñoom Yewwi Askan Wi naka dinañu wane ne mbir mi moom seenu mbir la ci daanu wane seenu karawu den jógee ci politique te wax naka si jafe-jafe yi naka nga xamante ni moo ne cobboo ci biir réew mi ak agresseurs yi nga xamante ni daanaka nag agressé tuñ waaye dañuy fipp niki démb naka ñu gis ay nataal yoo xamante ni daanaka yéew na loolu ab combat boo xamante ni amoon na ci lamb ji waaye naka ci la agresseurs yi daal dee profito naka dañu wane seenu mënin ndax ay jaasi lañu yoroon topp ay borom moto nag bu seenu biir kër di leen di caw di nangu seenu moomeel loolu naka dem ba tiital askan wi ay ñun fu ñu jëm waay fi ñu jëmaat kay xam ngeen ko naka ci yéenekaay bari fi ci mel ni Tribune yéenekaay ak ki nga xamante ni moo di mandat yéenekaay ak enquête yéenekaay ñoom ñëpp naka àdduna naka ci mbirum coalition Yewwi Askan Wi ak fa ñu jëm naka seenu kilifa boobee naka di Khalifa Sall dal dinañ koy écarté ndax gis nañ ne am na loo xamante ni daanaka mu ngi koy doxalee te neexul dara te loolee mun naa xajamal cere ji wax ci tàggat yaram ak suñu làmb yéenekaay soog débat booy naka niki démb lañ doon am ci diggante Zarko ak Baye Mandione waaye yéenekaay bi ne naka Zarko moom mayul Baye Mandione fa mu yekkee nakam ndax ci fanweeri seconde ak juróom-ñeent rek la ko dal dee lem daan ko ci suuf wan ko ne naa ko mun nag Baye Mandione ndax jotu nag retraite ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg